Pastef la ànd ak moom mu joxewaat ndigal ci bis bi nga xam ne mooy bi njëkk ci safar nee naa ko wax sëriñ Hamsatu ne ko daaw Cheikh Sidi Mokhtar da ci joxewoon ndigal moom mu ñëw taxaw bis bi jëmmal ko ànd ko moom ren nag yàlla def na moom fi Sëriñ Touba nee na bis booba nañ ko tàmbalee màggal gi joxaat na ko ci ndigal kon loolu fu niñ ko fonke woon daaw rek nañ ko fonke woon bu ko ndax liggéey ma te da koo ñor ndax nee na ma loolu kat lépp lu ñu def rek moo ci war a jiitu lu ñu fonke moo ci war a jiitu kon nag loolu tawfeex la ci ba tey. Bachir a ñaan Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina dafa wax ne ndigal bu yegsee fekk nga taxaw bul toog Cheikh Fall nee na bu ndigal yegsee fekk nga taxaw bul toog doxal ay jéego ba xam ne sëriñ bi xam ne nar nga ko gannaaw Cheikh Amadou Bachir daa indi ndigal lu bàyyi ko ci sëriñ bi teg ko ci loxol sëriñ Amsatu fii ci ab jataayam lañ koy tàmbalee waaje muy benn fanu safar boobu sëriñ Amsatu nee na mi ngi ciy soññi ñëpp na ci ñëpp bàyyi yitte daaw kat defoon nañ ko waaye ren la gën a war ndax ki ko santaane ci noonu la bokk gis ngeen daaw mbégte moom fa indi ku ne yaa ngi koy fàttaliku kon sëriñ Amsatu nee na nañ ko waajal bu baax a baax te mboolem ahlu xasida ak fu ñu mën a nekk ci goxi àdduna yi ku daan def benn fanu safar fa nga dëkk nañ ko bàyyi te ñëpp daje Touba ñu tàmbalee liggéey bi Touba bu ñu xëyee kenn ku ne dellu fa nga bàyyi ko woon di màggal weer wi bu màggal gi yegg si ñu dajewaat Touba loolu mooy ndigal li ñun ñëpp nañ bokk daje Touba tàmbalee ko ci kanam borom Touba ba noppi soo ko tasawaraat ci gox àdduna yi di màggal gi ba dellu siwaat ndax Sëñ Blaat nee na defewuma ko yaakaaruma dama koo xam maanaam bis bi luñ ko yan attan na ko am na ñoo xam ne nag naruñoo ñëw Touba ba faw waaye sëriñ bi njariñam moom foo ne mu fekk la fa moo tax mu tasaare màggal yi ci mbooleem goxi àdduna yi ku bëgg xettili ko danañ màggal ci sa wet nga dégg ko sa xol sedd ci nga jariñu ci màggal gi kon sëriñ am seneen mi ngi koy soññee li ci topp mooy dégg ngeen sëñ Basiru li mu wax ak ni mu ko waxee sëriñ am sëtu nee na warugar la ci noonu nu bàyyi ko xel te di ko ñaanal loolu warugar la ci ñun de sëriñ bi nee na nañ def suñu yitte ci ñaanal sëriñ Basiru mii suñ borom aar ko te sàmm ko te musal ko ba li sëriñ Tuubaa bëgg ci moom sëriñ Tuubaa am ko ni mu ko bëggee moom it li mu bëgg ci sëriñ Tuubaa mu amee ko ni mu ko bëggee loolu sëriñ bi nee na mi ngi koy soññee bu baax a baax ndax ku ne xam na ne fii mu toll am na lu sëriñ Tuubaa namm ci moom moo tax mu yen ko yen bii waaye la sëriñ bi waxoon yonent bi alayhi salaam moo ne ci moom daf ko ne xawma yen bi nu mu toll ndax bindu ma ruugi ndax att na ko mu déet waaye su ko ruugi attanee sama jom dékku na ko waaye moom liggéey bi sëñ Tuubaa bi jomam dékku na ko kon nag nan ko ñaanal ba mu attan ko yóbbu ko fi ko sëñ Tuubaa bëgg mu yóbbu ko fa ci barke xasida yi ñun ñëpp tàllal loxo yi ñu ñaan bisimilah. kon muy tawfeex ci moom